Déglul Sénégal, déglul yëngu-yëngu xol yi. Écoute le battement des cœurs. Taarix bi ngi wëlbatiku coono gi jeex na. Réew mi ngi nuyoo waxtu yu ji jot na. Loxo ci xol li mooy sunu kàddu gu woo. Bàyyi leen werante bi moytu xaat-xaat yi ak bëgg-bëgg yi di ñu xajale. Jëf ak jom sunu suuf si dafa naat ñu barkeel jëf yi liggéey meññeef mu fi meññ. Ñu jéem a yiw yàqute ak loxo yu tilim yi doy na sëkk. Téere bi dafa war a set weti amul caaxaan si ron naaj wi. Benno bi mooy doole ji sunu xel. C'est la force qui éveille nos esprits patriotes. Jëf ji na rafet Sénégal bu bees jërëjëf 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 askan wi dogal na soxali ak si na yelloo nañu ko moomeel réew mi mooy sunu alal dëgg la ay tialeen ñu tabaxaat lépp ba mu yees ñu dem jëm si Sénégal bu bees vers un Sénégal nouveau. Ju dajaloo ci benn loxo kenn nit di dogal te réew mi ngi xaar mu ngi bëgg yamoo ndànk ñu jëlaat sunu yoon wi dafa war a yemb sunu xel war a doon koom bi dindi sunu nakar ñi yàq réew mi nañu leen ate lii mooy dogal bi dagal yoon wi ngir alalu réew mi dellu si muy jariñ ci askan wi këru ndaw yi yeewu leen seen waxtu jot na saytu leen xoolaat leen indi leen ñu yaakaar patriote jëf ji na rafet Sénégal bu bees jërëjëf askan wi dogal na soxali ak si na yelloo nañu ko moomeel réew mi mooy sunu alal dëgg la ay tialeen ñu tabaxaat lépp ba mu yees ñu del jëm si Sénégal bu bees Sonko yaay sunu yaakaar Sénégal ñu ngi lay sant si sa doole ji nuy daale waat leen ngir njariñu sunu njaboot. Patriotes yëkkati leen seen loxo yuxu leen ñu yiw jëf ji na rafet Sénégal bu bees jërëjëf askan wi dogal na soxali ak si na yelloo nañu ko moomeel réew mi mooy sunu alal dëgg la ay tialeen ñu tabaxaat lees ba mu yees ñu dem jëm si Sénégal bu bees patriote yëkkati leen seen loxo yuxu leen ñu yeew Mbokk gi jëf ji na rafet